mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne boo xëyee suba wax ko téeméeri yoon mel nga ne ko goral fukki jaam, ñu bindal la téeméeri yiw, faral la téeméeri ñaawteef, mu nekk muslaay gi lay aar ci seytaane ba ngoon jot. bu ngoon jotee nga wax ko it mu nekk muslaay gi lay aar ci seytaane ba suba jotaat. yenn saa yoo ko defee rek amul ku la gën le lu mu def, lu may koo xam ne da ko wax lim bu ëpp téeméeri yoon. waaw saa yoo xëyee def ko rek ci bis bi téeméeri yoon, amul ku gën lum la def lu may koo xam ne dala ëpp lum ko def. bu dee nag laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamuut bi yadihi alxayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. moom dajaa wax ne kuy dugg ci marché wax ko suñu borom dana ko bindal junni yiw, faral ko lu toll noonu ci ñaawteef, yëkkatil ko lu toll noonu ci daraja. boo demee sax ci téere suñu alxaaji Mbàkke boobu saafaras bàkkaar fa mu ko indi teg na ci ne Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara la, mel na ne am na fu mu wax ne am na ca gaa yu baax yi ñoo xam ne daanañ dem ci marché ngir wax loolu rek. waaw kon loolu moo tax di bari la kuy dugg ci marché.